bismillah min as-saytaan ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaam ala xayri xalqihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran daa'iman abadan ilaa yawmi ddiin hasbunallahu wa ni'mal wakiil. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Thiamène famille seen mbokk la ndonga daara Mbour gën ko xam ci Pape Alioune Samb mu di ci émission bi ñu tuddee noo ci bokkee ancienne émission bi dox rek birig de Pape Alioune Samb ci biir ëttu mag ñi léegi nag noo ci bokkee tey dañoo ñëw pour dalal suñu doom Ndeye Fatou Samb di sëkk ci Ibrahima Inde Samb suñu baay Ibrahima Inde waaye Ndeye Fatou Samb nag macha allah nekk doom ci suñu maam Abbas waaye suñu Abbas suñu rakk di doom ci baay Ibrahima Samb ak soxna Buri Ñang mu ngoog Abbas baayam baay Ibrahima Inde di doom ci Inde Ñang ak suñu maam Abbas ñu tuddee ko Abbas bii nga xam ne moo jur Ndeye Fatou suñu maam Abbas yaayam di Maram Diop nag Abbas Maram Diop waaye waajuram di Modou Amina Diané waajuram wu góor Modou Amina Diané waajuram wu góor di Góora Seneba Fall Samb kon ndey gi ni Modou Amina Diané moo bokk ak ndey ak baay Ndabri Amina Diané Kumba Samb Marema Amina Diané Seynabu Amina Diané ak Ibrahima ñii la bokkal ndey ak baay Ibrahima juutu na samp kër waaye ñi li bépp ñoom samp nañ kër mu ngoog kon ndeket Ndeye Fatou boo ko càmbaree ba ci góori Sénégal ak Amina Diané rek day daal di nas nag tasaaroo lii day dem njëxib lii day dem jaaxaluum lii day dem jere wàqi lii ci des dem ngiig faal lan li daal di des Thiamène Sàkkal waaye li ci des daal di jamaat encore ci këru néegu baayu Ndeye Fatou boobu li des daal di dem bégaay len li gi sax koo bégaay dem kër paate nga gis ko len li dem bonja len li daal di dem Kaolack tabaarkàlla noonu lañ tasaaroo ci biir Sénégal partout kon nga xam ne Ndeye Fatou néegu maamam riis na tabaarkàlla ci maam yi wax rek ñoo tas foofu yëpp len li dem ñiic ca waalo lenn li daal di dem Louga tabaarkàlla nga gis ko ba yan yi lenn li wàcc dem Dakar lenn li dem Caar Njaay gis nga ko noonu la demet ba wër Sénégal ba mu daj waaye xëy na lépp lu xaj ci audio yi waaye dañ koy tënk rek néegu maamu Seyda Ndeye Fatou loolu moo nekk sa néegu maam ci sa baayam bu góor ci geño gi jeexagul nag li ko ne ci geño gi ba nga ñëwee ci Modou Amina Diané ni Góora Seneba Fall Mamar a ko jur Mamar Galaay ko jur Galaay Njóogoo ko jur Njóogu Birande Mbaan ak jàngi leen waaye bi nga ñëwee ci Seneba Fall ma xam moo jur Góora Seneba Fall Babacar Fall ko jur naaru gànnaar la waaw kay Seneba Fall Buri Njaay mooy yaayam Buri Njaay ak Biram Penda Njéeme Njote ñoo bokk baay Buri Njaay kon moom am na tànk buur néegu buur ci néegu ndeyam Biram Penda Njéeme Njote Alburi Biram Penda Njéeme gis nga ko kon mu ngoog
léegi nag Buri Njaay moom xam ne moo jur Seyna bu Faal ñu naan ko Seyna bu Faal bisimilah kooku pap waaw kay noo ci bokkee soxna Ndeye Fatou damay diswaat ci départ bi jëlaat ci néegu goñ ak bàyyi gi càmbaraat xam nga bu ma ne Ndeye Fatou sëñ Abbas Samba ko jur sëñ Abbas Ibrahima Yinde ko jur ak Buri Ñaŋ Ibrahima Yinde Abbas Maram Diop ko jur ak Modou Amina Diané Abbas Maram Diop ci laay taxawaat moom it Abbas Maram Diop dafa bokk ak ndey ak baay benn jigéen bu ñuy wax Jobbe Maram Diop moom suñu maam góor a Maram Kebe ñëw jël si Abbas ne ko bokk waat ak gaay fi jaabagul góor a Maram Kebe jël ko am ca Modou Fall Jobbe ak Marema Samb gis nga ko kon yow daan ngay ñëwaat ci kër maami ay miiru ak maami Lamine Samb médecin ca kër góor a Maram Kebe ba fa Jobbe Maram Diop amee Modou Fall Jobbe ak Marema Samb Marema moo dem jaaxa jur fa Xari Jambe ak Faat Samb yoo ko Xari Jambe moo jur mbokki jëkkër yi maani Samb ca Touba te dafa koy tënk waaw duñ ko tas pour jeex da lay gëlëmal kon su ko defee ba tey dafay daal di feeñal mbokku gone ga sil la fële ca Parcelles ndeysaan gëj na trop dugg ci groupe bi moom it Yaasin si la waaye daal ñu delluwaat ginnaaw Modou Fall Jobbe mi nga xam ne moo bokk ak Mariama ndey ak baay te Jobbe Maram Diop jur ko Modou Fall Jobbe moo jur Modou Boussa dégg nga waaye moo jur sëñ Dame Samb moo jur sëñ Góora Samb ak jigéen ñe damay taxaw foofu duma mun maa jeexal ñëpp day la jël ñu delluwaat ginnaaw buñ delloo ginnaaw daal di génn néegu Jobbe delluwaat ca Abbas Maram Diop Abbas bokk baay ak Aliou Mané waaye bokk baay ak nu ñu koy waxeeti Góora Fati Fall awa booy maami ngaan bokk benn baay ba tey bokk ak Ibra Jale mi nga xam ni moo jur xëri yooyu ndeysaan bokk ñu bokk baay bokk ak Mor Jale ba tey baay Mor Jale moom moo bokk ndey ak baay ak Ibra Jale waaye moo dem na jaan leen jur kon ba tey gis nga doomu baay Abbas yi suñu maam mu dem na jaan dafa woon ñetti soxna yi Jale la jël am ci Ibra Jale ak Mor Jale mu jël Góora Faati mu jël Faati Fall awa booy am ca Góora Faati Fall awa booy gis nga ko kon soxna soosu benn la ci am kii mu am ci ñaar ki li ñu xam suñu xam-xamu historien mu dellu jël suñu maam Maane am ca Aliou Maane ka gis mooy bëgg a réer de fokk ma dem dikkaat Aliou Maane am na ku bokkal baay ñaar la góor gi ak benn Aliou Maane ba mu ñëwee ci suñu maam Maram Diop dafa am Abdou Sey ak Jobbe waaw kay Aliou Maane am na ku bokkal baay benn baay Abdou Sey ak kay Abdou Sey ak Aliou Maane ñooñu Maane Njaay leen jur waaw su fekkoon dama ñeme wax aaw ak ñaareel
dafay wax ne jale mooy aawo maane ci topp ñaareel ba maa xayma rek nag waaye xaw ma noonu de waaye bu ma doon wax rek ci may xoolee ni mag ñi demee dama naan jale aawo bi maane njaay ñaareel bi ñetteel bi mooy Fatifal awa booy ñeenteel bi mooy jobbe Jóob waa kay gis nga ko kon soxnaam yooyu moom maam Moodu Amina Jaane daa am ci ñett soxna yi kenn ku ne ñaar muy juróom benn doom mu am benn doom muy juróom ñaari doom loolu la suñu maam Moodu Amina Jaane am ñooñu nag barakallah yàlla barkeel na leen so kon soo ne maam Jale néegam ñi meññi mooy ñuy dàkkantele nangam xëri Aliou xëri wala ñuy dàkkantele Jale Mor Jale gi ko Jale wala ñuy dàkkantele maane muy Aliou maane ak Abbas Abdou Sey maane nga dis waat fee nga am fa Abbas Maram Diop ak Jobbe Maram Diop kon noonu la suñu maam Moodu Amina Jaane njabootee ay xaafis nañ nag ay borom yi mu joom suñu maam Abdou Sey dégg na amul ko pon xam-xam fami càmbi amutoon wala nga ne adduna bi lépp la xamoon kullu fànni suñu maam Abdou Sey borom xil mënu joom la woon waaye du moom dong kenn du suñu maam góori faat fal awa booy ñi nga xam ne moom xil mënu joom da ko daan def ay way ba bi mu naagee da ko daan waaye akramu sayidin dañ tuddee ko akramu sayidin kon ñooñu borom xam-xam lañ suñu maam Abbas Maram Diop it borom xam-xam piir ku fasaa ku jàng ba bopp bi tubaarkàlla waaye moom ndeysaan bari wuñ njaboot daal waaye seen njaboot yi ñëw na suñu maam Abdou Sey nag moom xaafis gam nekkoon dafa jéggi woon dayee ba sax soonul woon a denc kenn gisuma kenn ku ne kii seet suñu maam Abdou Sey la Abdou Sey ko jur mu jur kii de gisuguma ko ci famille bi soonul woon a denc mbaa su dencooy nit amu ci njaboot ndax léppam tubaarkal daal wàlli wu mag daal la woon mag a mag cambet berne yi wàlli yu xaafis alquran yu fees dell ci kullu fànn bat dañ koo bari le kon nday faatu waaw boo de Seyda foroo ko de Seyda nga nekk Seyda xaafis bu nga nekk xaafis alquran foroo ko danga koo doon ca maam yàlla barkeel waaw su ko defee day faatu ba tey ñëw nga ci noo ci bokkee nag ci néegu baay bi ba tey bi jógee ci ndey faatu rek dañuy Abbas gi Ibrahima inde ñan la bokkal ndey ak baay Ibrahima inde mi ngi bokk ak Modou Gàmmu ndey ak baay Modou Gàmmu Samb ak Fat Samb ak Marema Samb loolu lañ ca xam ci néegu baay Ibrahima yinde mu ñaari góor ak ñaari jigéen waaw seen doom nag ñu ngi fi ñu ngi campement Fat Samb moo jur Tulle mooy denc Magat Samb Ibrahima Samb suñu bàjjen Marema am na doom nag Ibrahima am na jigéen sax nag naa leen bëgg a fàtte waaye daana déggante ñoom téléphone waaye daal suñu bàjjen Marema moom mi ngi dund moom moo ci dund nag ci néeg bi Ibrahima wàcc na liggéey Baye Modou Gàmmu wàcc na liggéey bàjjen Fatou wàcc na liggéey bàjjen Marema moo fi desandi yàlla fi yàggati yax sedd ñu ngi Dakar macha allah soo yëngutoo tuuti suñu néegu kër maam maa ngi la waxoon ca ñoom bokk ca kaw ca kër gu mag mu kër Moodu Amina Jaane ñu bokkal bàyyi ngoo nga xam ne Moodu Amina Jaane moo leen jur ñu Moodu Amina Jaane jur ñëpp wax naa ne ko ñi nga xam ne ñoo samp kër muy juróom-ñaari bant di daanaka ay góor benn jigéen lañu am muy Jobbe ñëpp ay góor lañ góor Faati Faal Awa Booy Yiba Jale ak Mor Jale Abdou Sey ak Aliou Maane Abbas Maram Diop ak Jobbe kon Jobbe mooy seen jigéen Jobbe nag moo jur
Modou Fall Jobbe ak Mariama Samb ñoo ñu la am Modou Fall Jobbe mooy waa kër Ndaa Jaw Modou Fall Jobbe mooy nit borom xam bu mag xaafis alquran ku demoon jàngi dem Tuuba jàngi nekk fa takk laxasaay jànge fa ba tubaarkàlla jur weer du murit laxasaay gam amee woon nag te nangu woon a liggéey doon jàmbaar am jëmm ku am kàttan te directeur dëggu te am diine di borom xam bu mag ñu daan ko wooyee murit ñu naan muritoo Baye Fall jugal sara xoole muritoo Baye Fall joojee laxasaay ga tax ñu bàyyi sax murit ko yóbbu ca Baye Fall ga waaye amul sax doomu Baye Fall nag baabu xaw ma ko murit saadix la woon xaafis alquran ñum jur ñëpp ay xaafis lañu waaw ba ci rogaatam yi sax gis nga Alaaji Samb safoor gis nga ko bu duggee li muy jóor ci xasaay maam borom Tuuba jàng surat Yaasin aslëf noonu la ñëpp mel seen Samba di fay nekk Thiès soxna maane borom kaal gis ngeen ko kon Modou Fall Jobbe gàcce ngaalaaw ak ñi ma tuddul bari nañ de dama ko tënkee noonu rek moom Modou Fall Jobbe moo jur suñu bàjjen bëtóor bële ca waagu ñaay Keba Ibrahima aan nga xam ne yaakaar naa ci Sénégal ci moom tamit Sambel gisuma ko ci mag mbaaxoo bokk te Modou Fall Jobbe la tabaarakallaahu jur nañ jaboot yëpp nag ay borom alxuraan lañu mu ñoom Modou aan ak ñoo fa des tabaarakallaahu kon su ko defee mu ngoog maam Modou Fall Jobbe maam Modou Amina Diané mooy seen maam waaye maam Modou Amina Diané moom it gàtt si ngaalaama moom daa bee bokk ndey ak bàyyi kon mag ñi seen liggéey barkeel na seenum néeg nag départ bi day tuuti waaye diin islam moom mel noonu waaw départ bi day sew waaye bu dee bi day lëw te seen néeg yi lëw na macha allah am nañ njaboot waaye am nañu xaafis alquran boo ko doon topp yaatu na de yaatu na lool waaye dañ koy tënkee noonu xam ñoo ngi ni jaar rek gis ci bokk ñëpp ne borom xaafis waaye xaju ci émission bi dañuy wax càllale ngeen xam càllale bi waaye ngeen xam mag ji am na ci mag ñoo xam ne bu ci eggee jar na taxaw seetlu lañ jur ndax nag ñu nekk ay xaafis nañ sax ci digg ak diine ja ngeen xam ne maam Abbas moom yoroon na Càmbeen nekkoon na borom dëkku Càmbeen doom xaadi ba dañ fi jógee nag yaakaar naa suñu maam mu daaw Sàmb moo ko wuutu foofu du ñàkk bi ñu ñëw ci borom Càmbeen ñu waxtaan ci borom Càmbeen naka dara ci góor seen pan mu ko sanc ba fii ñu wax sa nekk sëñ Càmbeen dooni xaafis dinañ ñëw gis ci benn émission tànn ko ber ko indi leen ko mu nekk spécial Càmbeen mati waaw ak mati Càmbeen waaye daal Ndey Faatu sa néeg kër bàyyi goog maa daañu wàcc tuuti seen néegu njaay waaye duñ ko sori ndax lañ ca xam bëri waaye lañ ca xam ne ca la ñu yem ndax wax moom la nga xam la sahid naa ilaa bi ma alim naa loolu rek la boo ko defee doo sonn waaye xam sa ñaari maam sax baax na saaka maag li ma la jox ci say maam yaakaar ma ngaa lim ba juróom-ñaar ba juróom-ñett say maam dangaa ñëw benn audio tàllalal la ko maam yi ni mu tegaloo ndax nga mën ko bind waaw kay te mën naa ko bokk ci kii bi sax ndax dafa war a gudd guddi gay gënal sëñ Mayoro maanaam soo nee Ndey Faatu ne Abbas Samb ne Ibrahima Samb Ibrahima Yinde ne maam Abbas Samb Abbas Maram Diop ne maam Modou Amina Diané ne maam Góora Seneba ne maam Momar Samb maam Momar maam Galaay maam Njóogu maam Birane Dumba nag jàngi leen moo loolu mooy say maam yi Càmbeen direct fa egg ci maam Birane Dumba nag jàngi leen foofu la say maam yi jaar su ko defee mu ngoog ñuy bokkal nag dinaa ko audio ci ginnaaw carcaraan yi ñu bokkal bàyyi car bu nekk ñoo fa bokk bàyyi ci ginnaaw ne ko rek si maam Ibrahima innaal ñu bokkal bàyyi sa maam Abbas innaal ñu bokkal bàyyi ak ñu bokkal ndey sa maam Modou Amina Diané innaal ñu bokkal bàyyi sa maam Góora Sele Ba Fall moom dong laa xam ci yaayam waaye am nay doomu bàyyi sa maam Góora Sele Ba Fall ñu ngi bokk bàyyi ak tafsir Ndemba ak tafsir Sayar ñoo meññ waa Jolof ji ba Fuuta ba Saajo ba biir Gàmbi ñooñu la ngulum beeso ci biir waa ci la war xoox waa mboy naan waa biit mbéy waa dagga waa bangaaj waa liw bari ñoom ñëpp tubaarkàlla ba caarañ Fuuta
mbokk googu maam yooyu ñoo ko meññ ni ñu góor yi toppal bokkal bàyyi mu ngoog kon su ko defee loolu mooy pëj yi nga xam ne war nañu ko indil nga bind maam yooyu ëllëg boo gisee ko bokk ci maam yële féete Jolof nga xam ni Jolof lañ jógee nga mën a gindi konteeg moom ak képp koo xam yaa ngi bind tey déglu di ko kër kon mu ngoog su ko defee mbokk yooyu ma la wax nag ci àll Fuuta bële mbokk yooyu lu ko toll nekk ne biir Dakar comme ni nekk ci àndoor Dakar ñoom noonu nekk biir Dakar diggante Guédiawaye ak Pikine ak Parcelles ak Colobane noonu lañ fa bokkee nekk ñun ñoo ngi gindi konte bu baax nag di xam lente waaw incha allah dem lente bi dana nekk ndax xam nañ leen pare ba Colobane ak Saloum ba Colobane ak Bawol yëpp mbokk gaa ngi ci biir tubaarkàlla mu ngoog kon su ko defee day ñëw ci la néegu yaay rek mu jël yow boobu tubaarkàlla waaw ba tey Ndeye Fatou Samb bu Abba Samb yaayam Buri Ñang ñu ñëw tuuti ci néegu maam Buri Ñang tubaarkàlla Marema Njaay moo ko jur waaye Sadeex Ñang mooy baayam Sadeex Mbore Ñang mooy baayam Sadeex Mbore Ñang Nguy Faama Ñang moo ko jur Nguy Faama bokk ci famille Nguy Faama Biram Xuja Tamm Banna Njaay Biram Xuja Tamm Dabaax sa diine leer na kon maam Buri mooy mut am na yax bu wér bokk ak maam Dabaax waaye bokk ak maam Sëñ Fallu waaye bokk ak maam Góor Saane Ñang waa Jolof ñoom Jolof lañ jógee mu ngoog kon Ndeye Fatou sa maam bu jur sa baay ci jigéen mooy Buri Ñang mu ngoog néeg baa ngoog sa néegu yaay yow Ndeye Fatou Abbas mi ngi takk soxna suñuy wax Adama Wade ab Wade la nag ab bëgg ceebam dum waaye Adama Wade yaayam mooy Mbaara Jéey nag góor gi ku ñuy wax Xadi Njaay mooy yaayam waaye Alxaaji Mantaane Jéey mooy baayu Mbaara Jéey dégg nga ñu dëkk ci Tasneer ca Jolof kon ba tey saan wa demoon gis liñ ci Jolof gaa goog noo ko bokk muy càmbee nag ñangeen waaye ak njéen yi ak waddeen yi gis nga ko su ko defee boo ñëwee ci baayu Ndeye Fatou yaayam Adama Njaay baayam Adama Wade baayam di Mamadou Lamine Wade dégg nga ca Gànjool wala bokk ca Jolof Bàcc Wade moo ko jur Bàcc Wade Xayta Jéey moo ko jur kon gis nga xoolal Alaaji Mantaane Jéey mi maamu maamaatam ba tey maamu maamaatam bi di Xayta Jéey ñu bokkaat seen jéey ga Tasneer Jolof gis nga ko kon ndeke saan wa demoon gisi na daal góor daal boo ko wéyee da nga wëndeelu loolu moo ñu ci boole moo ñu ca boole kon Abbas ba tey ñu ngi takk ci askan wi donte càmbeen mii nuñu côté boobu ak askan wi càmbeen la ndax ñu ko bokkee ca ñangeen ga tubarkalla gis nga ko kon Ndeye Fatou sëy maama ko buut ba si néegu ndey rek buñ la laajee nga ni sama yaay Adama Wade Maodo Lamine Wade ko jur Maodo Lamine Wade Bàcc Wade Xayta Jéey gis nga ko buñ ne sa wàllu yaay ci yaayam nga ni waaw am na de Mbaara Jéey moo jur sama yaay Mbaara Jéey Xadi Njaay Alaaji Mantaani Jéey ca Gànjool Tasneer kon maam yaa ngoog Ndeye Fatou foofu la ñu amoon suñu xam-xam fu mu mën a yem kuñ ci dolli leen ko dégg te man cee dolli leen dañ ci daal dolli leen ñu complété ko ci te du yàq dara ba boo ko mën a yóbbu sa famille nday sax buñ ko déggee tamit ñoom it luñ ca mën a dolli rek ñu raa ko ca dolli ci famille nday ak bàyyi ndax famille dafa yaatu comme ni ma ko defee ci Càmbeen dugg ci néegu ndey dugg ci néegu bàyyi dem ci néegu maam ci néegu ndey ak néegu bàyyi yow sa néegu ndey sa néegu bàyyi sa néegu maam ci bàyyi sa néegu maam ci ndey boo leen ko jot leen nii rek ñoom du ñàkk ñu am luñ ci mën a ñambaas te loolu day defar ñu doolandi ko ndax dañ koy bind te dina bëgg mu des fii ëllëg fu mu doxee ba daje ko sant Wàdd mbaa ko sant Jéey
wala ku sant Njaay wala ku sant Ñang Cambérène dana xam ne kii am nañu mbokk ci nii ak nii mooy mu daal ci gis boppam ñu gis ci suñu bopp loolu mooy doxu mbokk loolu mooy noo ci bokkee ci biir famille Cambérène xam naa Ndeye Fatou danañ la laaj bàyyil la ko fi boo déglu audio yi rek nga complété ko laaj bi nag dañ koy def audio bu simple bu gàtt nga ñëw loo ci xam nga yéexee ñu ci kon nag bu ko émission baa ngi noonu dafa la leen ko juróomi audio yu gudd nag ndax sëñ Mayor dafa ci taamu moom bu ñëwee da ngay yokk a collé ndax neen guddi gi moo gënal ndax da koy def MP3 kon mu ngoog ku tàppee rek daal ci mën a jot dégg ci lu mën a faj sa saafara maru doxu mbokk noo ci bokkee ci biir Cambérène famille ëttu mag ñi émission bi ki leen ko defal di Pape Alioune Samb tombe tey ak le 20 samedi le 20 juin 2026 te noo defal Ndeye Fatou noo ci bokkee kon mu ngoog foofu la ñuy yeewal kàddu yi di wax ni bu beneen xale bu ñëwaat ci noo ko bokkee wala mag bu ko yitteewoo rek bu bindoo rek bu numéro ñëwee indi ko lu mu ci bokkee ci lan ca xam suñ kam lay kàttan lu ñàkk ku dégg ci ruq yi am lu mu ci xam mu ñëwaat jël audio dolli ko ci biir loolu dañ koy bëgg lool ñoo ngi leen jaajëfal di leen ñaanal atum jàmm ñoo ngi dugg at mu bees tawarkàlla ñu dugg ci ak jàmm am ci gën ak jàmm atum tam xarit weer wi teru na depuis àllarba tey gaaw di ñeenti fan insha allah na fas yéene tam xarit alxamis ci kàttan buur laahuma yam ci àll boobu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndeye Fatou Samb yaa sayda laaj bi mooy Ndeye Fatou bu nga juddee ci diggante ñaari waajur ba mësoor ñu wala yóbbu nga jànge lan nga jàng ndax français la ñu dugal wala arabe la ñu dugal ndax bu dee français ndax am nga ci diplôme wala bu dee arabe def nga ci diplôme wala ndax alxuraan la dugal daara ndax am nga ci diplôme te mooy ndax wàcc nga ba toppaat ndax yaa ngi jàng sariya tubaab wala yaa ngi jàng fiq wala ci loo nekk wala yaa ngi nekk séminaire am nga borom kër wala amagoo borom kër ak ban métier nga bëgg a def wala actuellement fi nekk nii ci lan nga nekk di ko def moo xam sa métier la wala bu ci loolu ngay di orienté sa bopp pour nga amoo métier nu dolli si ñaan yàlla gën sa jàpp nga am ci métier. waa kay lu la gën a neex ci sa dund ginnaaw ba nga amee sa ñaari waajur yi lu ci gën a neex ci li ngay doxal macha allah yaa ngi kàmma wala ni ko kàmma am nga borom kër wala am nga borom kër ndax bëgg nga borom kër wala bëgg nga borom kër ndax am nga métier wala am nga métier ndax bëgg nga métier ban métier nga bëgg su ko defee boo ko dégloo rek ñu indi ci ay laaj loolu mooy actualité bi ñu toll ci yow waaye ñu doon la ñaan mboolem koo xam yaa ngi dégg émission boo noppee rek defal ko Fatiha defal ko ayatul kursi yu alam nasara surtout Quraysh surtout nasrullahi benn lixlaas benn nalak fàllaxi benn naasi te jëkk saatul faate yéene ko gudd fan ak wér moom day faatu mu yàgg ci waajuram bu baax a baax a baax te ñu am ñam am sutura tal kit sax dàkk yal na ko yàlla defal def la ngay mag magu islam magu diine fi nga bëgg a jëmale si bopp ci wàllu diine xam-xam yàlla na ko yàlla eggale ñu yéene ko yool boobu yal na ko yàlla jotale musal ko ci daaneen ndox yal na ko yàlla musal catal xalima catal ngànnaay catal bët catal làmmiñ catal pettaaw catal fas ak la muy fas catal mocc ak la muy tëfli catal reen ak sunguf catal xaatim bu aay ak pettaaw yal na ci yàlla musal ko ci musal ci bépp bi nit dañ saatu mustaqim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sura